بيتنا وهب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سعر على جميع الأسماء الجمال، والصلاة والسلام على من لدعوة سجرة الأشجار والسجاد من رعتي صريفتين الأخيار، سمسمات الدين ومن سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه بررة الغيار. إخوتي وأخواتي سادتي وسيداتي، أخوكم وأبيبكم مفتقر بكم محمد المنصور أخدم عليكم وإلى جميع الأدرس تحيات مقرونات بالتبجيل والإكرام. ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكي جناو بنيو سانتي يالا جولي ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ngi nuyu suñu baay bu tedd ba Alaaji Amadou Absa Ndiaye fala ci Njama, di nuyu waa dëkk ba yëpp, nuyu suñu yaay soxna Raqaya Ndiaye di ko ñaanal yàlla fanu gudd ak wér, waaye di nuyu waa daara ji ñu jugee muy jamiyatu tarbiyatu wal irsadul islamiyya ci daara yi Serigne Abdourahman Ndiaye, di nuyu suñu baay daara Serigne Makhtar Salaan, waaye di nuyu Serigne Alla Cissé, Serigne Mar ak Serigne Baba Cissé, di nuyu suñu yaay daara yi soxna Daba Diop ak soxna Kinna Ndaw, waaye soxna Fatou Jaxate mu yóbbaale yaay daara yëpp rek, di wax ne ñu ngi leen di jaajëfal ci liggéey bu baax a baax, waaye di nuyu mboolem képp koo xam ne yaa ngi topp émission bi, ñi nga xamee ne ñi ngi abonné di like, kenn ku ne di def liy dooleel chaîne bi, waaye di nuyu suñu directeur Cheikh Ibrahim, waaye di nuyu directeur programme di Jezo, waaye di nuyu suñu technicien bi Serigne Cheikh, waaye ñi ngi waat fii ci seen minbarul islam ci suñu vision Leydi Jolof, waaye di ñaan yàlla yal na yàlla gën a barkeel, waaye di wax ne gis nañ encouragement yi, waaye gis nañ taxawaay bi ngeen am ci seen bi. ñi ngi ñaan yàlla yokk seen sutura ak tawfiix def ko seen misaanul asaad. mu mel ne nag tey moom xam naa ne li daloon bukki mooma dal. Ndeysaan bukki dafa daje golo xam nga léeg-léeg moom su amee xaalis rek daana ko dara tëwu ko, moo tax mu daje bukki rek jox ko ab junni na ko daal xoolal boo demee marché, xoolal loo jënd rek baax na, xoolal loo ma jëndal. bukki laaj ko na ko lu ma lay jëndal, mu ne ko loo jënd baax na, tëb di dal. bukki waxu ci ay wax, dem ba ca marché ba rek moom jëndal ko lam koy jënd na ko nag bala ma la kaa jox dama la koy yóbbul foo xam ne am àll boo xam ne kenn nekku fa. wala na ko loolu nag laa gën a soxla, ndax man mii tey ci mbégte laay dox incha allah. yàlla dogal golo bukki yóbbu ko ba foofa nag, waaye na ko nag fexeel na bala nga koy tekki man duma fi ne, naa dem ba yegg mun na ko amul problème. waaye daal ba mu ko tekkee daal mu gis ab kuti bu ndaw boo xam ne xaj, ku ne xam ne golo xaj moom mënuñoo dëkk. mu ne waxuma la ñàkk jar gi sax, waaye fi mu ma ko joxee la, waaye it ñu nit waxul ñàkk jar gi de, waaye fi ñuy wooyee nag kaay tey émission bi dañuy enregistré, macha allah. kon ñi jéem a joxe rek ikaay yi nga xamee ne bokk na ci ñiy joxe, macha allah bokk na ci tey nag indi benn waxkat bu ñëpp xam, nga xam ne yàlla dogal na am na junni at yu manqué benn, muy Luqmaanul Hakim, waaye taftal ca waxu Xalil ibnu Ahmad al Faraidi. ñoom ñaar ñëpp ñu ngi wax ci xam-xam, waaye di wax ci lépp loo xam ne day conscientiser nit, waaye day wax ci luy islamiser nit. kon suñu minbarul islam tey ci loolu la ñuy ñëw. mais nag jamono ji dañoo toll ci jamono joo xam ne sama genre yi kenn ku ne rek yàkkamti nga ba dara xew ba nga joxe ci sa xalaat, wala ba jàpp ne yaa gën a xam, wala nga wax ci loo xam ne sax daana xamoo ko ci. moo tax Luqmaanul Hakim di wax ne, mu ne ma nadimtu ala sumti xattun, mu ne musta noppi moom di rëccu ko.
nee na bu fekkoon ne wax wurus la noppi wax xaalis la noppi mooy wurus moo tax mu ne musta noppi ba muy yedd doomam ji dana ko sama doom daal yaa bu ne yow sama doom daal bëgg naa nga taxoo lii boo ko defee ci sa àdduna da nga mucc na jawta da nga mucc mu ne ko lan la bàyyi bu am nag junni at yu manqué benn yaakaar naa ku mu laaye biir ku mu def ci yow ay nasihat yaakaar naa war ngaa mën a réussir ay rawatina da ngay waaye mel na rek koo xam ne daanaka conseil moom mel na suñu conseil tey da ngay gis koo xam ne da lay conseiller ci li nga xamee ne nekk gu ci wala ki nga xamee ne dafa nekk ci biir tamit au lieu mu conseiller la mu gis conseiller la leneen su ko defee ki nga xamee nag am na junni at yu manqué benn ku mu waxal ci wàllu jamono xam ne kooku am na lu mu ci xam mu ne ko daal boo bëggee mucc ci àdduna bi daal da ngay bokk ci ñi nga xamee ne dañu noppi mu ne ko boo bëggee mu ne ko bàyyi bu ma bëggee mucc nan lay def mu ne ko faj al taqwallahi safinatuka da ngay def ragal yàlla mooy sa gaal maanaam lépp looy dugg rek nga def ci nga ànd ci ak ragal yàlla nee na soo ko defee na jawta da nga mucc ne ko mu ne nag bu fekkee ne danga alko nag fa fi sunno bi nee na nag bu fekkee ne defee loolu nag say bakkaar moom moo la arak mu ne ko woon nag musuma noppi man sama doom rëccu noppi ga mu ne ida kaana al kalaamu min fiddatin kaana sukkutu min asaabi bu fekkoon ne noppi xaalis la wax xaalis la kon noppi mooy ruus rawatina nag jamono ji nga xam ne kenn ku ne yaa ngi yàkkamti dara xew wala nga bëgg a neexal sa waxtaan te xam ne en face yi nga am yëpp yàlla da koy natt jour bu nekk lañ ca war a noyyi waaye jour bu nekk maanaam lañ ca war a def ci ay yiw waaye yow defoo ko lépp loo xam bàyyiwoo ci xel waaw su ko defee yow lépp loo xamul rek wala yaa ngay xool ci lu ñaaw ci moom nga wax ko wala donte dafa rafet sax te laajun la ko yow loolu sa yoon nekku ci kon donc nga gis ne jamono ji tey jamonoy noppi la jamonoy dugg sa néeg la waaye tey macha allah fekkee naa ko fekkee wuma ko benn góor day wax ne kuy bañ nag ñi wax ci yow moom yow yaa nekk koo xam ne yaa gën a tardé ci jamono ji ñu ne ko lu tax na Sëriñ Babacar Si doon wax na ci mujj ak dundam ne la raata fi dunya wala najaatu min annas nee na nit ñi ñoom maanaam bëgg mucc ci ñoom moom mooy doy na coono lenn rek ngay def xam ne mënoo mucc ci ñoom ngay def li nga war a def Sëriñ Babacar Si Mansour nee na bu ñu leen waxee dara bu fekkee liñ la wax yaa ko def nee na noppil waaye fexeel ba bul ko defati waaye bu fekkee liñ la wax defoo ko waaye noppil fexeel ba bul ko def nee na fexeel rek yow bul addu ci nit ñi la ñuy wax boo ko defee rek da ngay tardé su ko defee mu mel ne même ba ci géew bu ne nag géew moo xam géewu sëriñ daara yi la moo xam géew politique bi la moo xam géew foo dem rek am na fa ay waxkat yoo xam ne tey au lieu ñoom ñu fay leen ñi wax waaye dañ leen waroon a fay ñu noppi ba tax daanaka jamono ji lépp lu yàqu rek mi ngi jugee ko ci lammin moo tax borom waykat ba nee na su fekkee da ngaa war a wax war ngaa tourner sa lammin wi ñeen fukki yoon soog a wax kon su ko defee loolu mooy li nga xamee ne moo am solo waaye nit ñi tey bu ñuy wax rek wala bu ñuy wax ci seenam noonu wala bu ñuy wax ci koo xam ne bëgg na diwoo ko nettali rek duñu xalaat la ñuy wax moo tax Xalil ibnu Ahmad al Faraidi nee na moom mu ne góor ñi ñeent lañ ñu ne ko kan la mu ne arrajulu arbaatun ñeent ñii kon ñu ne ko dafa dessiné ñi nga xamee ne ñoom ñoo war a wax mu ne ñii ñoom ñoo war a wax ci kaw société bi parce que boo demee Égypte wala nga dem ci fu mel ne Caire képp koo xam ne war nga wax ci maydaan bi wala nga war a wax foo mën di waxee yow dañuy bokk ci ñi nga xamee ne dañ lay saytu bàyyi la xel xam foo dëkk waaye xam sa jaar lépp dañ koy def waaye nag day sama genre yi rek macha allah dañuy toog fu leen neex la ñuy wax te xamoo na wax jooju ngay wax incha allah ci kàttanu yàlla bu keroog yow mal xiyaamee yàlla dina la ko laaj
moo tax Khalil Ahmad al Faraidi nee na mu ne góor ñi ñeenti lañ mu ne rajulun arbaatun ñeenti góor ngi rajulun arbaatun ñeenti lan ku ci njëkk mooy rajulun yadri wa yadri annahu la yadri mooy mu ne góor gi nga xamee ne moom dafa xam am na góor goo xam ne moom xam na li muy wax xam na ko ci ay sources yu leer la ko jëlee nee na kooku fa saalika alimun kooku moom boroom xam-xam la ki nga xamee ne li muy wax am na fi mu koy teg ak côté boo mën a dem donte sax da ngay dem di tagg nit wala ngay wax ay maamam fexeel ba yow li ngay wax da nga ko wut da nga ko teg ci ay sources yu leer waaye déedéet waaw na nga ko waxee na koy nit ga déggee rek wala na nga koy waxee la ci dunalee sa pos rek te loolu amul solo mu ne kooku fas aluhu ku bu ñuy laaj nañu dem laaji ko kooku bokk na ci ki nga xamee ne moo war a wax ci kaw société bi mu ne keneen ki mooy wa rajulun yadri wala yadri annahu yadri fa saalika xaafilun fa tanbiuhu nee na kooku ki nga xamee ne nag dafa xam waaye xamul na moom dafa xam nee na kooku nañ ko yee xamal ko ne ko yow da ngaa xam léegi am na koo xam ne ndeysaan xam na mais ragal na wax ak wax nu mu dangereux moo tax dañuy wax ne ku jël micro rek nañ la jàngal Fatiha micro moom tuddatu sax microbe la tudd waaye nga gis koo xam ne nii mën na cee xëy soo ba ngoon di laaj aw des su ko defee yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax wax nekkul ne da ngay bëgg a wax rek wax booy wax nattal li ngay wax ak fi nga ko war a waxee waaye wax jot rek damaa war a wax déedéet ak kër boo ci nekkee maanaam nekkul ne wax ji yow da nga ko fekkee rek da ngaa war a wax déedéet ak fa nga ko war a waxee ndeysaan am na génn góor waaw kër goo xam ne dañoo dund ay at góor ñi nekk fa am major lool mais ndeke dañuy tànn jigéen ga fa war a sëy si waaye kun làmb ba ci biir rek gis na yow boo xàkkoon nga mën ko ay bu ñëwoon Sénégal incha allahu taala da ngay mujj delloowaat rek waaye fii moom maanaam bul fay dara waaye loo bëgg a xam ci loo bëggut a xam sax dañ ko xam incha allah te yooyu yëpp ñoom dañuy jàpp ne rek wax nañ ko jeex na la benn waay defoon ndeysaan ñu wax ko ay wax yu metti mu ne moom dafay topp ki ko wax ji nee na fu ne mu yéeg wàcc dem sax ba yéeg na ci boto wàcc ba mu ñëwee daal ba fu ne dem na ci di xool bu ñëwee rek ñu ne ko diw ma ko wax mu yéeg wàcc mu dem ba yéeg boto ba wàcc ba muy ñibbisi ci wax jooju ñu ko wax te mu naqari ko di wër ki ko wax ci yoon wi la dajeeg benn waay mu ne ko man daal ay atang nii dama doon wër wax ji ki ma ko wax te xam naa ne li mu wax xamu ko te teg ko fenn amul te mënuma cee indil benn source mu ne ko xay man nga xam ne loolu de la ma doon wax maa ngi ko waxoon at sàngam ki ma ko doon wax sama doom bàjjen rek la te ndeke ki doon wër wax ji lay waxal kon gis nga bul jéem a mucc ci wax ci waaye yow fexeel ba nekk ci li nga xamee ne ci nga war a ne ndax nit ñi moom incha allahu taala ku ci dul am say xale sax boo bàyyiwul xel léeg-léeg nga gis ñuy wax yoo xam ne da nga naan lii moom faaw ma jël ci samay matukaay moo tax xale yi jar nañ jege di leen femm waaw ndax léegi incha allahu taala tell gi moom fu ñu ko déggee rek damm na la ñuy wax te loolu nag jar na bàyyi xel bu baax moo tax Khalil Ahmad ibn al-Faraidi nee na ñaar ñii maanaam kii nga xam ne xam na te xam ne xamul xam na ne xam na kooku nañ ko laaj na kooku moom borom xam-xam la waaye ki nga xamee ne xamul xam na waaye xamul na xamul na xam na kooku nañ ko yee ne ko yow ku sàggan nga boo xamee da ngaa war a xamul wala ndax piliers yi ci àdduna bi ñeenti piliers yi tee àdduna bi ñeent la bi ilmil ulama wa bi adlil umara wa bi du'ail fuqara wa bi i'anatil aghniya xam-xamu borom xam-xam yi ñu koy leeral nañ ñi waaw borom alal yi nga xam ne yàlla dénk nañ as tuut ñiy dimbale ñi ñàkk waaye ñi ñàkk suñ leen dimbalee ñi ñaan ndax jàmm am buur yi ñi dénk réew mi ak foo mën a ne nga maandu ca lañ la dénk kenn ku nekk moo xam justice la moo xam ak loo mën a yor koor boo mën a yor nee na da ngaa bokk ci piliers yi nga xamee ne ñoo yenu àdduna bi da ngaa war a maandu ca loolu la dénk moo tax kon nga gis ne affaire bi lu jar a bàyyi xel la te lu jar a setantal moo tax mu ne kooku moom dañ ko war a yee mu ne keneen ki mooy mu ne wa rajulun laa yadri mu ne nag ñaar ñi ci des nag mooy wa rajulun kenn waay ji nga xamee ne waaye joo xam ne laa yadri xamul nag wa yadri annahu laa yadri
moom xamul waaye xamul na xamut kooku nag foofu la kooku moom des fois moom daanaka ñun léeg-léeg damay toog ba ci ak ñun damaa xamul asrul jaahiliya yi lañ nekk ba léegi da ngay gis koo xam ne leer na la li muy wax dara xamu ko ci surtout sax mu koy wax ci nit waaw wala dañu ne diw sax am na benn kër mun a déedéet yu koy ñetti kër la am li ma am maa ko xam waaw romb ko diw dafa àbb li yàlla xam na ne yow da ngay mujj énervé wu yow mi muy wax dafa mel ne soo amee basira tuuti da ngay xam ne kii li ma wax teg ko fet ngir rek man damaa war a wax wala damaa war a bokk wala daal su ma waxul day mel ne rek damay am problème moo tax ndeysaan waa ji dag bi ba mu xamee ne buur du doomu yoon ñu wax ko amul fu mu ko mën a waxee ci mu xam ne ne lii mënu koo ñàkk wax ab secret la benn xaritam na ko man de xam naa ne buur du doomu yoon léegi nag lii yow laa koy dénk te bu ma sañoon maag sama digganteeg yow lay doon waa ji na tee ko ay at ba mu demee ba mënu koo muñ mu dem ba ca àll ba waqi ba mu xóot gas ko suul tourné wàññeeku yàlla dogal mu tombeegam nawet mu taw yàlla dogal ab fepp dugubam fa mu sax faw gub ay picc yi lekk ko ban ko lekkee ñuy ñëw ci pale buur bi di sab naan dur doomu yoon ba mu ko déggee mu ne lii de wax jama suuloon la kon nekkee nga gis àdduna bi daanaka loo bañ nit xam ko rek bul ko wax foo ko waxee nag tey keneen wax tey looy nëbb moom bul ko wax waaw ak koo manti doon ci kaw suuf nag waaw su ko defee loolu lim ci bëgg a jàngale rek mooy nit ñi maanaam waxuma denc secret sax de mais pour wax lu ñu xam sax moom moo leen tee kooku nan lay dencee secret moo tax noppalu leen ci ñi nga xamee ne ay waxaakoon lan noppalu leen ci ñi nga xamee ne ay yàqkat leen yow fexeel ba sëñ Babacar Mansour wax ji mu waxoon ne yow lañ lay wax boo ko defee fexeel ba bul ko def boo ko defoon bul ko defati boo ko deful bul fexee def ko te bul tontu kon su ko defee mu ne kooku ki nga xamee nag xamul na kooku nag fa saalika jailun fa allimuhu nañ ko woon ak na ko sëriñ bi nag li ngay wax dañ lay laay biir comme ni yeneen bi waxoon ki tooñ seen mbokk bu tooñee woo leen ko ba mu ñëw nag ci ruq na ko yaa tooñ waaye nee na ko saa waay nag wax dëgg yàlla li ngay wax xamu ci dara kii xamuloo ko dara waaw bu demee ba ci kanam sax day wax ne man day yàq ma ci jublu woon rek wala daf maa neexut waaw ndeysaan maanaam yu mel noonu daanaka mooy dund société bi mu ne keneen ka ca des mu ne wa rajulun nag laa yadri wala yadri annahu laa yadri fa saalika maqu fajtanibuhu nee na ki nga xamee ne nag moom xamul te nit ñi xamul te moom it xam na ne xamul moom kooku nag nee na kooku nag mooy dof bi nee na kooku moom na ngeen ko moytu suy wax na ngeen jug dem dafa mel ne ñu bokk ci umaza ak lumaza xam nga alxuraan day wax ne umaza ak lumaza mooy am na koo xam ne bu ñu séenee bu problème amee suñ ko séenee dañ naan noppi leen ndax bu ñëwee day yëg ko problème bi moom sax day bàkkoona su ma fi fekkoon wala ñu naan ay bu ko dikkiw fekke woon dara du sedd kooku lañ ko moytu ak ki nga xamee ne nag moom bu ñëwee fekkee jotaay bi lu mu fi fekk donte lu baax la mais dina ko orienté ba wax ko waxin woo xam ne wala wax jooj bu fekkoon ne suñu biir la yem dina ko yóbbu foo xam ne bëgguñ mu yegg fa kooku it alquran a ngi koy rëbb yàlla na ci yàlla musal wa iyaazu min salik mu mel ni tey loolu moo nekkoon suñ minbarul islam di wax yàlla na yàlla defal dégg ak topp di wax ne yàlla na yàlla musal ci làmmin ak la ko wër ndax ndeysaan Seydina Babacar jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dugg na ci ruq toog tàllaw aw làmminam di jëlab yar di ci dóor Seydina Omar fekk ko fa ne ko Babacar looy def nii mu ne ko kii lu ma dal ci kaw suuf moo ma ko yóbbee Seydina Omar dem boole ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam te gis nga kooku rek bokkoon na ci alquran ñi doon wax ñi jaayonte yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca taxtal sajar kon mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di gërëman ñëpp di wax ne li ci jub ci yàlla la waaye lu ci lëndam suñu gàtt xam la ak suñu ñàkk fasaa ñi ngi jéggulu yàlla waaye di leen sant bu baax ci topp gi ak safoo gi di wax wa axiru daxwaana walhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh